waaw kon mooy addi yi nga xam ne moo jëm ci jumaa ji te Serigne Khadim Mbacke xalifa Serigne Amsatou Mbacke yónnee ko yónnee rakam Serigne Cheikhouna Mbacke ak Serigne Mahmadan Serigne Ji Serigne Ibrahima waaw jërëjëf waaw. asalaamaaleykum wa rahmatulah. ñoo ngi nuyu sëñ bi di la siyaar bu baax. ci ndigalal Serigne Khadim Mbacke. moom Serigne Amsatou. moo ñu teewal. ci njiital Serigne Cheikhouna Mbacke mi teew. mu ànd ak mbooloo mi ni la ko sëñ Sonia bu Diop leerale. muy mbooloo moo xam ne daanaka ku ci nekk rek jëwriñ nga ci kër gi. kon bu ñu ñëwee teewal nañ ci man waaye teewal nañ kër gi yëpp. liggéey bi nga xamante ni moom nga doon soññee te jëmee ko ci ndigalal Cheikh Mouhamadou Mountakha tam jëm ci jumaay Tuubaa moom itam ba mu déggee sa kàddu boobu soññe na wala taalibe ban dajale ci addiya boobu toll ci ñaar fukki million yu tegal juróom-benn fukki junni yu tegal juróom-ñaar fukki junni 366 000 waaw ak juróom ak ñett ak ñaar téeméer ak juróom fukk ak ñaar téeméer juróom fukk waaw kon nag addiya jooju daal nee na moom na ko andi ba dafa dajewaat rek ma xam ne loolu la waaye ndigal li boobaak léegi mu ngi ko doon soññee di ko jëm moo ngi sàkku itam boo dem taalibe yi nga xam ne ñoo aju ci kër Serigne Amsatou Mbacke yëpp nga ñaanal leen ñu doon jëf-jëf ji ba andi ko teg ko sa loxo nga ñaanal leen yàlla doole seen kattan doole seen man-man ba lépp loo xamante ni digleeti nga ko bu ñëwee jëf ci lu kawe seen jor mboolem taalibe yi nga xam ne tamit seen man-man aggul ci mën caa jëf nga ñaanal leen ba bu ëllëgee bu ndigal jotatee ñu am pas-pas ak man-man gun ci jëfee ndax ba sañoon ñu ànd ak moom ñëpp jariñ kon nag moo ngi sàkk nga ñaanal ñëpp te ñaanal mbooleem njabootu Serigne Amsatou Mbacke yëpp yàlla bàyyi leen fi tamit wéral leen waaw la ca des nag mooy ñu sàkkul nga ñaanal Serigne Khadim Serigne Cheikhouna ñaanal la njabootu Serigne Amsatou Mbacke bi ñu yàgg fi tëgër ndax ñoom kat li nga xamante ni ñooy sa jëwriñ ci ñun taxawaay ba nga xamante ni war nañ koo taxaw ci njaboot gi taxaw nañ ci taxaw bu mat sëkk lépp lu leen war a digal ci lu baax ñoo leen koy digal ba noppi jiitu leen ca te lépp loo xamante ni ab safaan la ñu ngi leen koy tere te kenn gisu leen kon nag loolee nga xamante ni moom la leen Serigne Amsatou bàyyeel ñoo ngi ñaan ci yow nga ñaanalal ñu suñu kilifa yooyu ñu yàgg fi te wér lool ba Serigne Amsatou aw fan lépp loo xamante ni Serigne Amsatou mënoon nañ ko yàlla nañ mën du bopp loolu mooy suñu bëgg-bëgg ci ñoom ndax xam na ni Serigne Amsatou jàmbaar la woon waaye koo ko wutu ginnaaw moom da ngaa war a yokk buñ sañoon la lépp lu ñu daan jëf ci lu baax ñi mu fi bàyyi tañ mat ko sëkk mën a jëf ju kawe jëf Serigne Amsatou te loolu mooy ndamul kër gi kon Serigne Khadim ñoo ngi sàkk nga ñaanal ko mu yàgg fi lool te wér te ñaanal Serigne Cheikhouna mu yàgg fi lool te wér ak mboolem njaboot kon sëñ Jiiri moo doon yëkkati kàddu yooyu di seet ci kër Serigne Amsatou Mbacke di seet Serigne Amsatou Mbacke kon moo yëkkati kàddu yooyu ci ndigalul Serigne Cheikhouna Mbacke mi nga xam ne moo jiite lii di addi yi ñu indi tey kon bu ko fee xam naa bokk déglu Serigne Khadim Mbacke tey ñaan mu yàgg fi lool te wér képp ku si wéri woo bi na nga ñaan Serigne Khadim Mbacke mu yàgg fi lool te wér sëñ bi nee na asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. ñu jël nuyoo bi. mu ngi jël nuyoo bi. di ko toog ci loxol. di ko teg ci loxol. Serigne Cheikhouna. ak Serigne Mahmoudan. ak Serigne Mahmoudan Diop. ak mbokki taalibe yi ñu àndal di ay ak mbokki taalibe yi ñu àndal di ay jëwrinam. te teewal fi Serigne Khadim. ñaanal ñu jotal na ko. nee na mu ñaanal ngeen jotalal ko ko. Serigne Khadim mi nga xam ne mooy jëwriñ kër Serigne Amsatou. Serigne Khadim mi nga xam ne mooy jëwriñ kër Serigne Amsatou Mbacke. ak mboolem njaboot gi aju ci kër gi. ak mboolem njaboot gi aju ci kër gi. di leen sant cant goo xam ne. nee na mu ngi leen di sant cant goo xam ne. am na fu mu tàmbalee. waaye amut ab yemuwaay. di rafetlu it. jëf ji ngeen jëf. mu jëm ci liggéeyub Serigne Touba. jaar ci kër borom daaru. jaar ci sunu loxo. jaar ci loxoom moom. ñu di ko teg ci loxol ki fi nekkal Serigne Touba. nee na mu di ko teg ci loxol ki fi nekkal Serigne Touba di Serigne Cheikh Mouhamadou Mountakha. mu fas yéene moom. gaawu bii di ñëw. ba àndee ci dogalu yàlla. ñu daje ci kër borom daaru. lii fi daje ci liggéey bi. ñu boole ko. seet bis. ak waxtu. wuñ ko yët Sëñ Touba. di rafetlu liggéey bi. ndax liggéey bi mat na sëkk. di ñaan ñii nga xam ne. ñoo ànd ak yéen kilifa yi. liggéey bii.
ñaan ci daraje Cheikh Ibra Fati mu ñaan ci daraje Cheikh Ibra Fati jaar ci Serigne Amsatou mi seen buntu jaar ci Serigne Amsatou muy seen buntu ñu dem ci Serigne Touba mi nga xam ne moom lañ yaakaar ñun ñëpp ñu dem ci Serigne Touba mi nga xam ne moom lañ yaakaar ñun ñëpp mu defal leen lu kawe seen jot mu defal leen ci lu kawe seen jot defal leen kattan defal leen kattan defal leen xéewal defal leen xéewal bu dee ñi ne ci bitim réew bu dee ñi nekk ca bitim réew yàlla suñu borom sàmm leen yàlla sàmm leen aar leen ñoom itam yàlla na suñu borom aar leen ñoom itam ñi ci biir réew mi ak ñi ci biir réew mi ba lépp lu waay bëgg a liggéey ba lépp lu waay bëgg a liggéey ci kër Serigne Amsatou ci kër Serigne Amsatou jaar ci seen gannaaw jaar ci seen gannaaw yàlla jàppandalal leen ko ko ci daraje Serigne Touba ci daraje Serigne Touba daraje Cheikh Ibra Fati daraje Cheikh Ibra Fati te it am nañ ci rafet njort te it am nañ ci rafet njort suñu taxawaay rafet na yéen kilifa yi ndax seen taxawaay rafet na yéen kilifa yi kon noonu la seenu njaboot kon noonu la seenu njaboot seen taxawaay mën a mel seen taxawaay noonu la mën a mel yàlla na borom daaru kon yàlla na borom daaru ak Serigne Touba ak Serigne Touba nangu leen seenu liggéey nangu leen seenu liggéey asalaamaaleykum wa rahmatulah waaleykum salaam kaddu yooyu moo jóge ci xalif général